ndokkeel nag téléspectateurs yi ànd ak ñun yëpp waaye mbokk yi ñu dem nag ci laaj yi kon nag ma ñëw ci Seydi Hadji Malick Dieng. Hadji Malick dañuy wax ni weeru koor toujours dañuy jéng seytaane. waaye terewul di nga gis léeg-léeg ay rëcc-rëcc yu am. naka lañ ko mën a déggee. Alxaaji Mamadou jërëjëf jéng seytaane moom la ma ca waxoon rek waxate ko laa ciy waxaat. waxuñu ne exemple bi ma la si jox. kër gii ñu nekk dafa kalbu bu fi nekk. muy xaj ñu ne la xaj bi day màtte. xaj bi bu génnee ci koñ bi ñëpp daw. ñëpp fëx ndax xaj bi dafay màttaate. bu ku gis xaj bi ci koñ bi doo fa jege. léegi xaj boobu rek ñu ne weer wii ñu nekk nag dañuy takk xaj bi dañ koy yeew. waaye waxuñu ne xaj bi bàyyi na màttaate de. dañ ne yeew nañ ko. waaye bàyyiwul màttaate. ñun nag sentiment bi ñu am mooy da ngay gis nag fa ñu yeew xaj ba nga gis nit ñi fëx jëm fa. fekk xaj bi fa mu ne. loo wax Alaaji. ma ne xaj bi. non li nga wax cas de figure boobu dafa yéeme Alaaji loo wax nii yow it ba bàyyi. mooy li nga dégg moom dañuy jéng seytaane la wax. ba du ñu mënal dara. waaw dëgg la sax. dañ koy yeew. waaw saa yu doogee benn bu mu dagg fanweeri yeew dañ koy yeew wala ñaar fukk ak juróom-ñeent. waaw bu mu ci mën a doon baax na. maanaam ma jox la exemple ne la seytaane tamit ne. xaj bi boo ko fekkee fa mu nekk bàyyiwul mataate. dañ koo yeew. ba mënatul dekk ci koñ bi di lëmbee fenn ku nekk mën nga nekk ci koñ bi nekk fii la neexee après ñibbi. waaye nag nit ñi bu weeru koo jotee ñoom ñooy fekki xaj bi fañ ko yeew. bu ñëwee da leen di mat. est-ce que seytaane nag ku ko fekk fañ ko yeew. nag moom mu fetal la. ànd ak kii. def looloo loo war ta def ci biir koor gi. ànd ak lan. bakken. ak bànneexu bakken. an nafsu wal hawa. ndax bëri na ci yoo xamante ne bii ne nag du seytaane dañ ko koy jiiñ. dëgg la waaye kii la. moo tax sëñ Babacar Abdoul Aziz le recteur de l'université Mame Cheikhoul Hadji Malick moom dégg na ko. danaan ñoo ngi muslu ci seytaane ak bakken. dëgg la c'est important nit ñi ci seytaane rek la ñuy muslu. waaye dañoo war a muslu ci bakken. kon bëri na lu nit di def bakkanam la ci bëccëgu weeru koor bakken la ci weeru koor bakken la. du seytaane dañ ko koo jiiñ. waaw ndax am na loo xamante ne bi nag. fa tabarakallah comme jëng nañ ko. lan ngay wax ci loolu. affaire bi kay Alaaji moom non cas de figure bi dafa yéeme. dafa dugg dafa doy waar. mais dëgg la parce que boo xoolee. non Hadj Malick. macha allah non mais dafa yéeme parce que ñun effectivement. ñun ñooy daw wutali ko ba pare di ko tuumaal. parce que itam il faut que ñu xam ni bakkan la yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon. sallallahu alayhi wa sallam. nee na téegum asamaan ak dendu suuf bii. gannaaw yàlla mi ñuy jaamu. nee na gisu fi yàlla ju gën a dangereux ci waxin lu ñuy tuddee hawan muttabaa. allahu akbar. muy bànneexu bakkan boo xam ni nit ki moom ci boppam moo topp bànneexu bakkanam. xam nga koor dafa dikk ngir fatmu muraadi nafs an kulli shahwa. moo di lan. feral bànneex ak bëgg-bëggi bakkan yi ci lépp loo xam ni bakkan da koy foytu te mu koy gàllankoor ci diggam ak buur yàlla. koor dafa ñëw ngir feral ko. feral xam nga ni ngay ferale xale. xunc ko ba dootul nàmp. ñetti fan yu njëkk yi day metti. yombul de. waaw fatmu muraadi nafsi an kulli shahwa. loolu moo taxoon koor jug. waaw feral bànneexi bakkan walif bépp waaw lu bakkan di bëgg di ko foytu. xam nga boo xoolee wan nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radaa'i waaye wa in taftimhu yanfatimi. tout à fait. wan nafsu bakkan ka tifli mook xale bi nàmp ñooyam. ñooyam. in tuhmilhu xale moom boo ko bàyyee rek boyal ko shabba ala hubbi radaa'i day màgg di continuer rek di nàmp. waaye wa in taftimhu boo jëlee nag décision. xëy ni dama koy yóbbu ñu feral ko bakkan noonu la des koy feral. am ñoo xam ne mënuñoo feral seen bakkan. te gisuñu sëriñ bu feral seen bakkan. saa borom yàlla indi weeru koor. waaye nag wa in taftimhu bakkan boo ko feralee yan fatimi mu daal di fer. loolu nag gis nga li ki ko symbolisé woon ci àddina mooy yaay Fatima radiyallahu anha. bokk na ci li tax mooy benn jigéen bu musul takk or
dafa xaraam ci moom. surtout naa Fatima. waaw or araam na ci góor mais araamul ci jigéen. mais yaay Fatima yonent bi alayhi salaatu salaam keroog bi ñu jógee Xaybar. Seydina Ali ibn Abi Talib jëgg ma ñu seddi ko ci benn caq mu nekk or mu daal di dem jox ko soxnaam yaay Fatimatu radiyallahu anha. gis nga bi mu ko takkee ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam yonent bi dafa am lu ko naqari ba ni man yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi gis lu bàyyi ko ci man muy bittër ñi ku ca biir safara. allahu yaay Fatima ni ko ah lu xew bàyyi mu ni ko caq bii nga takk du pour yow tekki ko keroog la gëj a takk or. moo tax xadiis yonent bi alayhi salaatu salaam jara def ndànk dafa am yoo xam dañ ko taxsis ci ay jëmm. loolee ci ñoom képp la yem. boo ko génnee ci ñoom xadiis bi valable tul. macha allah. moo waral baatu Fatimatu foofu la jugee wa in taftimhu yanfatim. Fatima mooy ki feral bakkanam. ci bépp bànneex. macha allah. looloo waral bu daan nelaw sax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam ni yee leen ko. yaay Fatima daawul nelaw lu ëpp ñaari waxtu. diiru mu nekk xale ba ni muy génne